ngi ñëwaat léegi démb premier discours bi dafa wax diggante Sénégal ak Gambie comme mi war a dox suñu diggante sàllaaw dem na ba ci ni 112 milliards yi nga xam ne sax moom la budget bi nekk ci budget partenariat bi ci année yi ñu dem daañu ko gën a yokk bu baax a baax a baax Alaaji Mour ñu déglu tuddeel si waat. Directeur général APIX dafa wax ni ñun ni ñu gisee renforcement bi du rek diggante Banjul ak Dakar parce que ñun bi ñu ñëwee dañu lenn ci suñuy problème mooy suñu politique yépp dañ koy xalaat tënk ko à partir de suñu capitale réew nag boo ko bëggee développer il faut fépp foo dem ci réew mi nga fekk fa à peu près même niveau de développement ñu ne kon Sénégal yemul ci Ndakaaru ba tax suñu programme de transformation bi ñu war a yóbbu 2050 dañoo xaaj Sénégal ay pôle muy juróomi pôle ak ñett pôle yooyu nag benn bu nekk dafa war a doon un foyer de développement boo xam ne nañ koy xalaatee ak niñ koy tënkee ak niñ koy doxalee du lu nit toog Ndakaaru rek di ko xool à l'image de Dakar waaye day jël en compte réalité pôle boobu ñu jàpp nag ni pôle yi nga xam ne pôle frontalier lañu soo jëlee lu mel ni Gambie dafa am frontière ak li ñuy wax ñun pôle centre nga xam ne moo boole région de Kaolack ak Kaffrine ak Fatick loolu côté nord bi la waaye mu am également frontière ak pôle sud nga xam ne moo boole Ziguinchor Kolda ak Sédhiou ñu jàpp ni nag bu ñuy xalaat ci développement suñuy diggante warul doon rek diggante Banjul ak Dakar ay gise yu mel nii waaye dafa war a doon concrètement sur le terrain pôle yooyu naka la ñuy liggéeyee ak Gambie bi nga xam ne moom la ñu amal frontière bokk na ci xalaat yi mooy ñu fexe ba am ay zone économique transfrontalière yoo xam ne ñaari réew yi dañ koy séq mais mu doon zone économique yoo xam ne mën na dajale d'abord les secteurs privés nationaux waaye mën na andi xëcc ay investisseurs étrangers te ñu am ay règles yu koy régir mu doon partenariat boo xam ne wi def benn réew bu ne na ci gis boppam. mi ngi noonu ñu nuyu bu baax a baax am na ko naan soay bu nuyul waa Lamsaar. comme bi daal la Ousmane ci tukki bi ne meekom boobu la bëgg daal ñu gën koo yokk gën koo dooleel ba Sénégal ak Gambie ku ci nekk gis sa bopp bu baax a baax ndax jàpp nañu lu war a yokk la. démb la fa demoon. waaw am na solo soxna bu. tukki premier ministre Ousmane Sonko ca Gambie. mën naa tukki bari na mais suma juumut bii mooy première tukki boo xamante ni mi ngi dox ci économique. mi ngi dox ci économique. yi muy def moom. waaw yi ci des lan la woon. day tukki yeneen. Ousmane génn na fi. non ci Gambie la wax wala waxoo ci Gambie. non tukki yi la wax dañu ci tukki yi. première tukki laa wax. première boo xam ne mi ngi dox ci économique. kon yeneen tukki yi lu mu doon. yeneen tukki yi fan la tukki. demoon na Rwanda Ousmane suma juumul. waaw bi ñuy installé Kagame suma juum waaw demoon waaw ci la gars yi doon partage bi doon naan daa dem ñu ignoré ko ni ko toogal fee. waaw loolu xaj na invitation la wala leneen rek mais loo xamante ni diggante réew ak réew la première tukki baa ngi nii. d'accord mu def ko Gambie. njëkkoon naa dem Gambie Assane. njëkkoon naa dem Gambie. waaw doon toon lu kii xam nga bii am na fa ay fan. waaw di wax ñu invité kii yi ñu waxtaan ci. économistes yi économistes yi. day lu am solo ndax Gambie moom sunu digganteek ñoom bët bu set ñu ngi lay indil fii ay éléments. bët bu set ñu ngi def fi ay audio ndax man nit ñi sama xariti Gambie yi kenn mënu laa xam ne toll ñuy wax seen i jafe-jafe. seen diggante ak Gambie ndax bi président Macky Sall demee takk ñoom si lañ gaaw soppar ni doxalin ba gaa yi naan Adama Barrow kat dafa yëbutoon président Macky Sall mais gis nañu ni président Diomaye mi bi mu ñëwee beneen doxalin la gaa yi di dox. camion yi nga xam ne dañu daan dugal ciment ñu leen di baare. oto yi nga xam ne dañuy dugg dañuy am foofa ay waxtu am ay une heure de temps lu ne ñu laaj leen. yow mi nga xam ne yaa yor benn 1 million war a génn Gambie dañ naan la fayal ko. yow mi yor 1 million bëgg a dugg Gambie dañ naan la fayal ko. 1 million xaalis. waaw ñun la da nga koy fayal. ba nga koo dugal Gambie. waaw da ngay fayal xaalis. da ngay fayal xaalis te loolu amutoon fan yi lañ ko installé foofu. léegi nag bu ñu amee ku demee ni Ousmane Sonko mu ñëw wax leen lu ñu mën a dégg ñoom it ñu wax ko lu mu mën a dégg ñu waxtaanaat ci dana dimbali Sénégalais ya fa nekk. dimbali ñi nekk fii ñu xam suñu diggante Gambie lan la ndax suñu diggante Gambie ni Ousmane waxee dani benn lañ. ndax am na ñoo xamante ni Gambie la ñuy nekk bu ñu bëggee naan café Sénégal la ñuy ñëw naan duggaat Gambie. luy loolu. Gambie la ñuy naanee café am na ñoo xamante ni maam Gambie lañ nekk mais Sénégal la ñuy ndékkee seen place Gambie la nekk. dañuy génn frontière bi ndékki duggaat. waaw seen place ngi Gambie mais bu ñu dee ndékki Sénégal la ñuy ndékkee dañuy tijji seen place bi si ndox dem Sénégal ndékki ji après ñëwaat Gambie jaay wala ñu nekk Sénégal kenn ñëw seen place mu ko may ma maa ngi ñëw. da dugg Sénégal. maam day am ku nekk Gambie di jaay. nekk place am ku nekk maam ki nga xam ne moo yor place bi. day tijji place am
dem Sénégal ndékki ji ab client ñëw Gambie di jënd si place am mu ne ko may ma maa ngi ñëw damay ndékki. damaa dem Sénégal ndékki. maa ngi Sénégal damay ndékki bu ndékkee Sénégal bu noppi day ñëw Gambie jaay noo jugee maanaam ci lii ba dugg ci ndékki bi. jaay jënd Sonko ko wax économie waxi Sonko laa. waaw économie la la. économie laa ki jaxase économie bi. mi ngi ci nee na ki nekk biir Gambie di jaay mi ngi ci diggante njënd ak jaay mi ngi ci économie génn génn ko wax alaaji xanaa maanaam ki nekk biir Gambie di jaay su waree ndékki day jël xaalis su ndékkee dugg Sénégal ndékki après dugg Gambie jaay kii di jaxase économie bi. économie laay wax de xam nga waroon nañ maa woo. waroon nañ maa woo. yow ngay jaxase économie bi. non non dañ maa waroon a woo si économie bi mu wax si. kon nag bu loolu amee wax dëgg yàlla mu dem wax fa kàddu yoo xamante ni yuñ mën a dégg la ah alhamdulilah rek ñu ngi koy siyaare bu baax di siyaare waa Gambie gépp. jàpp nañu daal budget bi kon war naa yokk bu baax a baax. waaw budget bi dana yokk. ci partenariat bi. waaw fa mu nekkoon ak fi ñu ko war a yóbbu incha allah bëgg na déwén buñ toogee. ñu yokk ko bu baax a baax a baax a baax. d'accord tey mën naa nekk ndax Gambie la fa mën a jaar bari na. lañ fa war a mën a defee bari na. kon ñu xam ne benn réew la ñu ngi fay nuyu sunu baay Mouhamadou Lamine. xam naa te mu woo ma ne ma déet Assane yaa ngi ci kii bi de. nga mbooy gi bu duggee Gambie moom. bu ma jàddee léegi mu jubbantiwaat. waaw ndeysaan. waaye tey moom rang yi jub na moom ndax suñu Habib lañ may émission bi moo tax li ma wax si Gambie du dee. d'accord Ndiogou. waaw. Ousmane de wax na partenariat bu dox diggante Sénégal ak Gambie. mu jàpp nag lu ñu war a mën a jëmmal la. ba daal koom-koom gi dëgër ba nga xam ne kenn ku ci ne da nga ciy gis sa bopp mu bañ a nekk daal loo xam ne lu woyof lay doon. waaw li ma gën a